Salam alaikum mbokki Sénégal, assalamu alaikum mbokki aduna. Ñun man la Linguère TV ma dal tay ndess jaw diko la journée de la femme bi. Salam alaikum mbokki, ma ngi leen di nuyu ñepp di leen ziar, di ndokkel sama mbokk jigéen ñi di leen jox sama leen wacc way yeen ñepp. Journée de la femme nak day journée bo xamanteni ñun jigéen ñi noko mom. Di ci sargan tamit bépp jigéen. Di ci jox jigéen ñepp seen wacc way parce que bës bi sunu bës la noko mom. Et nous ñaan yalla yalla may nu wër ak gudd fan nu mën ko féké sax ané nu koy fété ak sunu tata bi di sunu yaay di Maguette Diaw di ko ñaanal mom tamit réussiram di ko ñaanal lépp lu mu bëgg am yan naka yalla taxaw yalla dax ko sétanem ci bësam bi parce que tamit li lépp moma bu no na dem fenen ba am auto yene invitation mais dé def na tayjé jigen ñeko mom kon tay jigen la soxla jigen lay waxal tay bis bi aussi tamit day bis bu mag di bis bu rafet bu nu rafetlo tanu mom ko nu rafetlo bes bi dal nu mom bes bi di ci jox sunu wacc way ñun en tant que jigen en tant que femme yalla di yokko tamit sunu wassage ak sunu sutura yi di rafetlo bu baakha baax nak bes bi ki jigenu ndeer la ndax la tijew ma jox xor ak fara jow ma jox xor mamam ak sa mam rek ñoo xextala tay ndeer gelo buntu ten domba kon tay bu makay invité ci bisu ndeer damay sante yalla sante yonent bi le waxal doomi walo mo tagof fi di waxtan ak yeen ci ling ndeer waaw li nga wax deug la tay ji besu ndeer la tay demba di le sen mars sunu mam yi no ay won ne dono xexon ne fi kenn fi jaay kenn fi jël ben jiget te ka jaay jam ba taxna sunu mam yi ja sen adna takko fippo ne ben jigen du sonu ci aduna te lolou ba legi mom neni dundu mom neni sargal tamit comme jigen ye ay tamit besu jigen ni rek comme nima ko waxe won rek amonu da lolou sunu bes bi manu daru aussi lolou sunu bes bi parce que tamit mom nen fi am nit ki na mom lu mu mom non ko ko jox ta xamne ñun no ay ñun jigen ñep no ay mi mag di ndaw nanu japp ne jigen jigen la tay tamit no ngi ñaan aussi di wax ni sunu mbokk jigen ñi tamit nanu gëna défarat sunu toga yi di gëna défarat sunu bop ta xamanteni ñun jigen ñi responsabilité yépp ñun la responsabilité yépp jigen la ñoy yar njabot gi nonu ci kër yi ñoy togg ñoy yak ñoy foot ñoy passé tay nak jigi goor ñoy foot ñoy passé waaw tay nak mom da fekk ni goor ñi tay no warona mom lepp parce que dono warona noppal jigen ñi tay go ñi warona dem mars heure bi warona fekk go ñi préparer dug sa ñu tater comme ni ko jigen ñi di defé mais gis na ci yene goor ñu xamanteni do reuy pour lolu tay je bo sa jabar nekké ci wañ alors ko nu tok ci wañ wétali sen jabar mais yu bari don ka ki da do reuy ci lolu te lolu jaadul nit lu mu mom jox ko tay la bis jigen ñi do goor ñepp fep dug sa wañ ñi dafa kër yi dafra seni togaay joxa jigen ñi seni waccu way samonté xalé yi jappalé xalé yi tamit yoy yépp ci la bok parce que nit tamit amul lool besam tay ji heure bi doon fekk won fekk ñu teudd di nelaw ñom ñu res kër yi dafaraat gis li jigéen ñi di tek ci bi kër yi germi nga ndax koku arama jaway yaam abi arama jaw abi bu jaway bayam abi bu jaw fatima ser sar pendagay bu so job bu so taw ko moj sa mama xex tala tay ndeer lo neex defal jaw fa tay yow lu ñu invité waaw bajjan bajjan li nga wax deug la bajjan li nga wax nonu dara dindi ko bajjan lay bayte may bajjanam may bajjanam may ndayam kon tay artiste international moy wax ak yeen may bajjanam may ndayam pende gay bu so job bu so taw ko mboñ ma xure jégan borom deppul wurs gor ñu nan say sa lor sa ma tande sa bul jaganu ci la may nan mo li gow leen bu ma ndox ma la lebal dem seen biir la wala ket la wala ket la wala ket juroom ñaar yoon sama doom lay lemu bismillah lemu sama télé bi yalla amna ko man nako yalla nga def dara jak la ilaha illallah muhammad rasulullah barke seigne baba barke alhaji malik barke limamul mahdi wu yalla yalla def jam amin way badjan amin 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 ne badjan amin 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 jere jeuf badjan ma ngi len ma ngi taggo nak di ñaan sama badjan bi nak télé bi nak mom yalla jam kanam télé bi yalla don télé yi gëna mag ci sénégal yalla daxal len setané yalla musal len rafetal sen and parce que ni mu débuté ni jam nak la sigi ta yakarna ni gemna ni sa yalla sa dina avancer ne sama badjan bi ko rafet xol la
ku bëgg doomu aadama la aussi ku mën a jàppale doomu aadama li ko ñaanal yàlla rek fu mu jëm yàlla bu mu faxastaloo dara sa barke sëñ Babacar.